gars yi yéen ñuy suivre si xibaar réew mi ak chaîne 7 ñi ngi ak le coach Dianor coach déjà félicitations laa lay wax après cette belle victoire sur Aspect c'était pas évident parce que c'est une première sortie en préliminaire coupe mère dëkkandoo daf leen surprendre gagné leen 1-0 mu indi woon coow lu rëy Santos mais ñëwaat ngeen defarwaat devant cette belle équipe de Aspect ngeen dóor ko tey 2-0. waaw ginnaaw bi ñuy sant yàlla julli si sallallahu alayhi wa sallam man damay faral di wax ne depuis bu nekk day difficile quoi au départ dañu miser woon ci ay jeunes bon léegi bi ma miser si ay jeunes uniquement pour indi woon leen jour boobu la pour jéem leen jàngal leen aduna jàngal leen terrain mun a tirer enseignement yi seet lan laa ci mën a yokk ak lu mu ci mënul yokk parce que xam nga ne tey jii xale yi daanaka ñoom ñëppay football dafa am ay anciens am ay jeunes donc comme ni ma koy faral di waxee anciens yi ñoom toujours ñoom ñooy indi xel mag ñi xale indi doole bon léegi bi ma demee seet match boobu nag bon ñu jaar à côté ma gëm loo leen ne affaire bi début la rek tiré nañ enseignement yi donc nañ liggéeyaat li nga xam ne moom moo manqué moom la ñu liggéeyaat ni yàlla may ñu ndam tey jii bu sedd guy waaw. mais ñu yaa ngi koy wax si keroog da nga doon am loo doon testé mais tey on a vu ce mélange entre anciens ak jeunes parce que gis nañ ay joueurs yu ci mel ni Baara le gardien du jour bu am expérience Omar Ndambe latéral bi ak capitaine bi ainsi que Mambay même bu nekk deuxième mi-temps la dugg sax mais da nga ko mélangé Baba Thiaw surtout da nga leen mélangé ak ay Fallou Cissé ay Cheikhouna Sall Ousseynou Sall ak Baylaat Ndoye jeunes yooyu nga xam ne dañoo am talent mélange boobu noonu tey mu donné ses fruits sûrement ça va se continuer. waaw loolu moom day continuer incha allah parce que moom laay wax nii xam nga futur bi xale yi ñoom ñoo ko moom ñee li ñuy def nañ ko ba pare xale yi fu mu nekk ni ñoom ñoo war a signaler seen bopp daanaka ñi ma indi fii ñi nga wooyee ancien ñoom ñëpp jël naa ak ñoom 3 fois championnat bi coupe bi fii donc xale yi tey jii ñoom ñoo ci nekk xale mag ñi nag dañ leen di gunge ñun nag bu ñu leen di gunge nag duñ leen wax ñu yàkkamte dañ leen wax ñu def ndànk bu ñu defee ndànk rek lépp sotti incha allah mais xale yi daal vraiment dañu bëgg a booster ñu dem de l'avant waaw. ñu gis changement yi nga def en deuxième mi-temps mën naa wax mu amené le deuxième but surtout du côté de Fallou Cissé nga réaménagé ko jëlee ko ci milieu bi indi ko ci arrière droite bi génnee Omar Ndambe dugal Mambay Seck au milieu de terrain mu def la passe sur Ousseynou Sall mu dugal ce changement da nga ko gisoon. waaw xam nga équipe moom ndeysaan damay faral di wax ne jour bu nekk da nga rawam polyvalence Fallou yàlla dafa def biñ ma koy dénk juróom-ñetti at dong la am bon xam naa ay qualité am xam naa lu mën ak lu mu mënul poste boo ko def fii mën na ko jouer mais te di xale nag moo tax bon pratiquement biñ demee ba Omar nga xam ne moom mooy suñu capitaine emblématique bon tey mun naa wax journée sans la parce que day am football day dox tey rek suba du dox comme tey nekku fi pour bañ koo humilier wala ma boole ko public bi ñu koy wax yeneen tur yi moo tax ma indi kii réaménagé ko indi Fallou à droite indi Mambay moom mun nañu wax titulaire la si biir équipe bi c'est-à-dire équipe bi dafa interchangeable donc maanaam mënoo dugal ñëpp su fekkoon ñëpp nga mën a dugal da ngay dugal ñëpp ñu jëndoo mais yàlla dafa def 10 ak gardien de but la ñu def choix bi nag ma xam ne moom bu ñëwee au moment bu ñuy mënee jeu bi c'est-à-dire bu ñu mënee à la marque mun na téye bal bi ñu conserver ko pour xëcc équipe adverse attirer ko suñu camp pour jéem a dugal deuxième but loolu moo am ñu jéem a def à toi à moi gis nga ko moom ci benn extérieur du pied bu ndaw la def en l'air booy bi dem jàkkaarloo ji dugal waaw. merci coach et félicitations pour la suite. merci beaucoup yéen maa ngi leen di jaajëfal parce que yow moom li ma lay wax rek boo da nga nekk fii pour sport daanaka boo nekkul ci liggéey bi tey ji yaa ngi ñëw chaque jour sama terrain di la ñaanal yàlla def la international def leen ay internationaux comme say mbokk yi vraiment arbitre yi parce que vraiment lu rafet ngeen di def daal di jaajëfal aussi sa caméraman yi parce que bu dul woon yéen ñun du ñu xam kon nag maa ngi leen di ñaanal damay faral di wax ne wér mooy taawu am yàlla na leen yàlla may wér ak wér la bàyyi la nekk seen xel. merci coach ak Aliou Sy muy coach Aspect bu Ndindi Aliou tey mën naa wax moo nekk seen premier match nawetaan parce que équipe bu bees ngeen buy doog a formé wu même su nekkee football ngeen en coupe mais de l'excellence ñu éliminer leen mais tey ngeen doog a football ngeen ñëw doon rencontrer avec un adversaire boo xam ne moo leen ëpp expérience jiitu leen si nawetaan muy Santos mu dóor leen 2-0 ban jàngat nga ñu mën a andil ci défaite boobu. dañuy sant yàlla bu baax di wax ni lii nii daal ñu xaaruñ ko woon daal. dëgg yàlla xale yi joxe nañ te donte expérience bi des na mais première journée yi mooy demee noonu ça reste des matchs peut-être yeneen matchs yi ñu jëm nii bu ñu si demee peut-être yàlla may ñu si ndam en tout cas daal dañuy continuer di liggéey rek dañuy continuer di liggéey rek parce que ren la ñuy soog a formé xam nga ren la ñuy soog a yor équipe nawetaan pour nga ñëw rek fekk fi équipe bi nga xamante ni ba mu formé yàgg na pour nga bëgg ñëw rek jëlee ko fi depuis 2006 ba léegi du yomb. mais nag on fera notre mieux ba objectif bu ñu bëgg ñu jëm ko atteindre waaw incha allahu rabbi. mais comment ça a été la préparation premier match comme da ngeen di doog a ñëw
ambiance bi au niveau de Ndindi ak bu ngeen doog a ñëw ak pression boobu dafa mel ni surtout joueurs yi bi ñuy doog a démarré moo leen téye ba suite bi ñu encaissé deuxième bi sax daa mel ni ci lañ gën a relâché wu di football à travers seen numéro 11 bi Mame Malick ak le capitaine Fallou Mbacké pression bi la woon wala nouveauté bi ngeen doon doog a ñëw ci compétition bi la. pression bi aussi joué na ci bu baax a baax parce que la plupart des jeunes boo xoolee ba xool ren la ñuy soog a joué nawetaan donc ñooñu pour ñu am pression lu yomb lay doon. boo xoolee Mame Malick man sama équipe cadre bi la nekkoon ren maa ko fexe def le tout ba yéegal ko sama équipe école football bi fa la nekkoon boo xoolee expérience bi des na mais dañuy continuer di liggéey rek peut-être yàlla baax na daal yàlla baax na le reste lu ñëw mooy daax daal. mais lan lay def nekk entraîneur presque mën naa wax joueurs yi sax mu ñàkkul ñoo xam ne ñoo la si mag. staff bi aussi nga nekk un jeune entraîneur. non ñun moom loolu daanaka du doon dara si ñun parce que. On a fait notre licence D à Fatick, licence course. On a eu notre diplôme. Donc, quand nous formés, parce que dans le football, il n'y a pas d'âge. Matière, course et tout, il n'y a pas d'âge. Donc, nous sommes focalisés. C'est-à-dire, si nous sommes sur le terrain, les joueurs, les plus nous avons mettre dans les autres conditions par rapport avec les autres. C'est-à-dire que nous avons fait une formation à Fatick. waaw joueur amul droit dépasser coach aussi amul droit dépasser joueur mais am naa droit di wax ak samay joueur waaw li ma leen sant si biir terrain bu li ma mag bu ma duggee si biir bu ñu duggee si biir terrain bi li ma leen sant dañ koy def loolu moom wax dëgg yàlla jox nañ ma cër boobu noonu dëgg yàlla loolu moom aussi di leen ci remercier bu baax bu leen neexoon aussi ñu xeeb xam nga sénégalais fii dañoo gaaw a xeeb mais del xool comme que Sonko yor na réew mi moom mooy loolu ay xale yu ndaw ñooy ñëw monté waaw doon lu nekk si réew mi waaw gëm-gëm la rek objectif waaw. Merci. Gars, c'est fini ici au stade Iba Gueye de Mbacké pour cette deuxième journée de la zone 3A de l'ODCAV de Mbacké. En levée de rideau, on avait comme opposition entre RAS et Renaissance. RAS gagné Renaissance 1-0. En deuxième heure, ñu match bi jeex léegi Santos dóor Aspect bu Ndindi 2-0. Santos a assumé son rôle de favori mais Aspect aussi n'a pas démérité parce que l'équipe bu bees la buy doog a ñëw indaale ambiance ak lépp. Demain nag ce sera une grande journée aussi de la zone 3A, de la zone 3B de l'ODCAV de Mbacké parce que ce sera une journée parrainée par Souhaïbou Mbengue président Bathie moo woote moom président zone 3A. B plutôt en première heure on aura Bawal opposé à Ndamatou. Il sera une affiche boo xam ne ñëpp moom la ñuy xaar mais en deuxième heure Yeewu day jàkkaarloo ak Ocass fii nii à 17h kon on se donne rendez-vous très prochainement sur chaîne 7 et Xibaar Rewmi. Merci beaucoup, merci à mes deux caméramans. On se donne rendez-vous à demain, Inch'Allah, ici au stade Iba Gueye de Mbacké.